kon ñu wéyal téereb Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikhil Xadim boobu Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu taala anhu. ñu toll ci fi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi fiy leeral dunduk sëriñ bu mag bi ginnaaw làquk Maam Mor Anta Sali ak li mu ko bàyyee ak jéego yi fi sëriñ bi def ak ci barab yi mu jaar. sëñ Bachir wax ne ginnaaw làquk Maam Mor Anta Sali sëriñ bi daa gën a wogu jëm ca la taxoon sunu borom bind ko te muy jikkoom naka jekk muy sax ci njub ak dëddu àdduna. te ñaar yooyu kat ci la mboolem yiw yi nekk te mboolem jikko yu baax yi ñu xemmem te war koo melowoo ci istixaama googu la nekk muy ci ak njub. dëddu àdduna it moo dajale mboolem melokaan ya nga xam ne mooy yee ñu war a bàyyi te di ko moytandiku. maanaam boo dëddoo àdduna rek mucc nga ci ayib yépp. mu ne sëriñ bi nag moom bañ ko dalee gis ci njalbeenam ba niñ ko noppee gis ci dundam kenn mësula gis ci moom lenn luy wuuteeg ak njub te kenn mësula gis ci moom it muy sonn ci lu ko amalut benn njariñ ci wax mbaa ci jëf. te nee na yàlla da koo bindee woon mooy koo xam ne du téye dara ci alal lum ci yor rek nit ñee ko moom. mësula teg bëtam ci rafeti àdduna yi wala taarub àdduna. mësula bàyyi xel mukk it li nit ñi di wax ci moom muy aw tàgg wala aw xas. nee na moom daal yàlla rekk a ko ñoroon ànd ak doye dil àdduna lool ak mën a joxe lool ba mel ne aw waame te la gën a gànjaru ci poñetum àdduna te gën caa cher loola lay yëkkati di ko jox nit ñi. moo tax nit ñi dañ koo dëgmaloon lool ñëpp daw wuti ko ba mel ne jur gu mar jëm fa ñuy naane na ñuy mel noonu lañu doon mel ci bu ñuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa. buñ ñëwee it danañ dajaloo fa moom ba mel ne ay yamb yoo xam ne dañoo dajaloo ci seenum sungum ni ñuy mel. te niñ ko toppee woon it moo raw ni niir di toppee ngelaw la koy sàqil. lépp lum leen digal ñu def ko te fu mu joxoñ it ñu jëm fa. sëñ Basiiru nee na lii ma lay wax nii lépp nag ab muxaddima kese la maanaam introduction la rek ci téere bi waaye jikkoy Sëriñ Tuubaa yu rafet ya ak la gën a not ci ay ngëneelam dinaa la ci indil loo xam ne dina mën a saafara saw mar donte nag kenn mënula peeg lépp ba di ko wax. mu ne kon nag bu ñu delloo ginnaaw ci ab tënk rek ci njëlbeenug sëriñ bu mag bi ak xew-xew yi amoon ci noonu ngay xamee ne baayam Muhammad ibnu Habiballah di Maam Mor Anta Sali bi mu fi bàyyi ko da koo bàyyee ay ndénkaan boole ci nag xel mu dal lool ak xol bu sedd ndax màndarga yi nga xam ne gisoon na ko ci doomam ji di Cheikhul Xadim muy xel mu rafet ak ngëneel lu màgg ak daraja ju kawe ak ni mbindéef yi di sotti ko ci kawam te lépp nag moom Sëriñ Tuubaa gi su ci woon dara ndax fa bëtam tegu woon ci yitteem ju kawe ni mu soree woon ak ca xilaafa gu mag ga nga xam ne mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndono la gën a kawe ci maqaamay ubudiya ak gën a yëkkatiku jëm ci jegeem yàlla moo tax mu gaawoon boppam rek ci jihaadu nafs di xeex ak bakkanam saa su ne xeex bu tar lool te defu ko woon sax ngir yoqamteku jëm ci maqaama ya waaye naka jekk rek day yenkeewal goo xam ne ak ndigal loo xam ne sunu borom moo ko jox ci wàccaay gum ko waajaloon ci azal ndax moom kat yittewoo gi mu yittewoo woon jaamu yàlla ak lépp lu baax da ko doon def ngir yàlla rek ak jëfe ndigal yàlla yi waaye bakkan wala bànneex wala àdduna wala seytaane mosuñoo am ci moom wenn yoon ca lam doon def. nee na werdu xaadir mi ngi ko jëlee woon ci wayjuram ndax baayam Maam Mor Anta Sali ak nijaayam sëriñ bu soobe ñoom ñëpp ay xaadir lañ woon. sëriñ bi sax ca werdu wa di ko jëfandikoo boole ci it di sukkandiku ci alxuraan ak sunna rek yitteem jëpp nag mu def ko ci dajale ay téere yu bari ak di leen yër saa su ne muy téere fiq ak siira ak tasawuf ak di wër ci barab yu bari ngir gëstu ay téere ak gëstu nit yàlla yi ak siyaare seeni barab. loolu it taxoon na sëriñ bi dajale lu baree bari ci ay téere di téere yoo xam ne amoon na ci réew mi ak yoo xam ne kenn mësu koo am ci réew mi. ci loolu nag ci la wëree fu baree bari ci suufus gànnaar gisee na fa it ak sëriñ su bari ci sëriñi tarixa yi jël ci ñoom te loolu it mooy mbirum ñiy wut aw yiw fépp fuñ gis ku seen njort rafet ci moom faaw ñu jéem a jariñu ca moom. te loolu sunu borom dogal na ko ci sëriñ bi ngir li ma namm ci moom mu doon ki war a dajale mbooleem lépp lu baax moo tax wëram googu mu doon wër fépp fu lu baax nekk rek dem na fa jël ko. ci la jëlee ci lenn ci sëriñi Chazali yi jël seen wér di jëfandikoo ko lu mat juróom-ñetti at
ci loo xam ne moom Sëriñ Tuubaa moo ko nettalil boppam. nee na werdu tijaan it jël na ko ca seen muqaddam ya moom it jëfandikoo na ko lu mat juróom-ñetti at yooyu ma la wax wala sax lu ko ëpp. mu ne ci diir bii nag sëriñ bi dajale na ci lu baree bari ci taalifi sëriñi tarixa yooyu ak seeni boroom xam-xam lu mel ne taalif Cheikh Sidi Muxtaar Kunta ak doomam Cheikh Sidi Muhammad ci tarixa xaadir wi nga xam ne neewoon naa la mooy tarixa bi sëriñ bi njëkk a jël. mu ne noonu it dafa jëlee ci téere Chazali yi ak seeni dog lu mel ne téere yi Ibnu Abbad ak Zaruq ak Ibnu Ataillah. ba tey ci téere tarixa tijaan yi tamit noonu la ko dajalee woon lu mel ne Jawahirul Maani ak Rimah ak Jeysul Kafil ak Bughiyatul Mustafid ak yeneen téere tasawuf yu gànjar yu jugee ci ñoom ak ci ñeneen ñu dul ñoom ku mel ne Al-Yadali ak Ibnu Matal ak ñeleen jiitoon ci tarixa tasawuf ku mel ne boroom Xuutul Xulub muy Abu Talib al-Makki ak boroom Madxal muy Abu Abdullah Ibnul Haaj ak boroom Ihya muy Imaamul Xazali radiyallahu taala anhum ak ñu mel ni ñoom. naka noonu it ci la dajalee woon yeneen téere muy yu ñu jëlee ci imaam Junaydi radiyallahu anhu ak ka ñuy wax Sirri Ibnul Muxlis ak Maaruful Karxi ak Abu Yazid al-Bistami radiyallahu anhum ak niti tasawuf yu màgg yooyu yépp sëriñ bi dajale woon na seeni taalif te yër na leen ñoom ñépp ci yitte ju kawe ak jublu gu dëggu ak yéene ju sell. mu ne lool nag dafa tax li ko réeroon mu di ko wër lépp fekk na ko ca téere yooya te amee na ca it aaju jam doon sàkku mu daal di cay nag gën a dolli ko ak doggu jëm ci yàlla sunu borom ak sori mindeef yi tàmbalee dugg ci àll bi di dugg ay xalwa ak di wéet dëddu lépp lu dul yàlla di dund gu ñagas ca dayoo ba gën a kawe di yendoo woor di fanaanee naafila aw làmmiñam it du fen di mukk ci tudd yàlla ak jàng alxuraan gu dégg bëccëg te am ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rekk moo doonoon xemmeem teefam. nee na mu bëgg yonent bi lool nag sallallahu alayhi wa sallam ba gëlëm ci moom dëkk di julli ci moom di ko tagg saa su ne te yàlla rekk tax ak sax ci jaamu yàlla gu tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du ca noppalu mukk. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ci ñoddiku gu tar gii nag ak dogg gu sax gii ci la ko yàlla féetewoo def ko muy kook boppam tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu matalee nag mbooleem la charte ya sëriñ sa chartoon ca seeni tarixa te mbooleem lañ ca digge woon ba am ko ca yet ci ak càng ak i ndam ak mayug yàlla sëriñ Tuubaa amee na ko ca. mu ne te ginnaaw bi mu amee lii nag am ca jàkkaarloog yàlla mi aji kawe te jeex ci moom tàkk des ci moom ba faaw boole ci ak ngëlamte ci xuru bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak taxaw temb ci dimbale ko ci diineem ji ak yëkkati aw tuuram. mu ne sëriñ Tuubaa nag teen ya mu doon rootee ba am lii lépp ak dex ya mu doon naanee la ñuy bari loolu lépp taxul mu màndi ci maram wu metti woowu ko daloon. maanaam loolu mooy sëriñ bu mag bi ginnaaw bi mu dajalee mboolem la woon ca sëriñ sa ci xeeti xam-xam ak i may ak i mbóot ak cër bi mu am ci yàlla loola la muy rëy taxul mu am lam doon wut ci yàlla ak ci yonent bi ndax yitteem ju kawe ak sori gu fa mu teg bëtam sori woon lool. te sëñ Basiiru nee na booba li ëpp ci sëriñ si fi nekkoon la gënoon a rëy ca seen mébét mooy topp càllal ak werd wañ yor gëstu mbiri kilifa yi werd wi jaar ci ñoom ñépp ba ca borom werd wa ñu gëstu ko gëstu gu wér ak fexe matal charte werd ya. nee nañu ca bari ci ñoom foofu la seen yitte yamoon waaye daaw yitte woo xam cosaanul werd wi ci alxuraan ak sunna ci topp ak jikkowoo ko ak boole sharia ak xaqiiqa mi nga xam ne mooy balee ci mbuutum nubuwa mi feeñal xaqiiqatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. mu ne waaye sëriñ Tuubaa moom ni nga xamee ne rek dañ koo bind ci yàlla xamul leneen lu dul boromam garabuk tawxiid la yàlla saxal ci ab xolam tànnoon ko ci azal te fu mu toll niiri xam yàlla ak xam-xam bu am njariñ ak kóolute ma ngay sotti ko ci xolam bu sell boobu doon taw bu matale sëkk yàlla fenqal ci moom jantub dëgg ak njub ak jubal goo xam ne ay ceeñeeram ma ngay génnee aw naajam ba naaj yooyu dundal garabuk tawxiid googa te ba garab ga ñoree meññat ma am njariñ lool ñu di ko jëfandikoo ci waxtu wu ne ci ndigalul sunu borom muy li alxuraan naan tuuti ukullaha kulla xiinin bi izni rabbiha. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne yàlla nag ci xereñam daa aadawoo mbir mu ne rek mu tënk ko ci ay sabab moo tax képp ku jëm ci moom faaw nga soobu yoon wa te boo sooboo yoon wa it faaw nga roy ci ña la jiitu woon te loolu mooy sunna soo xam ne dañ koy royoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko defee woon ci sayyiduna Jibril. kon ku soobu yoon yàlla faaw muy xeeñtu jeexiti gaa yu baax ya fi jiitu woon ak donte nag loolu tekkiwul ne gaa yi jiitu woon dañ laa gën te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii mu defee woon ci sayyidina Jibril rek doy na ci misaal. moo tax sax waa ahlu tasawuf saxal nañ ne ki nga xam ne yàlla da koo xëccal boppam wan ko yoon wa jaarale ko ca ba mu àgg ca moom maanaam ki ñuy wooye almunjazib
nee na kooku moom faaw day wàccaat ba fa mu tàmbalee woon mu tegaat fa tànkam, waaye wàccam googu nag mooy gën a gaaw fuuf yéegu aji soobu ja jëm ca boroomam, ndax almunjazib moom bi muy wàcc leerug yàlla lay jëfandikoo te fa muy tàmbalee fa la kiy door a soobu di yam. moo tax jàpp ci sëriñ su tedd si ak xam leen ak topp seeni ndigal mënta ñàkk. mu ne ci lii nag ci ngay xamee fi yàlla jaarale sëriñ bu mag bi ak ni mu ko wattoo, ndax li sëriñ bi di kawe kawe ci tawxiid te loolu di bindub yàlla ci moom, ak ni mu ko defalee ak jagle ci maarifa, loolu mësula tax sëriñ bi weranteeg koo xam ne boroom xaal ju wér la te mësula tënku ci ne ca ñu mag ña rekk lay jëlee, te mësula yeex a topp seeni jeexit tamit, mësula bàyyi dara it ci topp gi mu leen war a topp ak teraanga ji mu leen war a teral. mu ne loolu nag sababu aw yiw la wu ko yàlla jagleel ngir mu war leen a donn, war a am it seeni maqaama, te ba mu amee seeni maqaama it taxul mu yem ca, waaye sunu borom da koo gën a yéegal ngir donn gi mu donn maqaama mu mag ma nekkal fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ci la ko yàlla tàmbalee fiire nag dal di dindi bépp wasiila bu doxoon digganteem ak Sëriñ Tuubaa ba mu des sayyidul wujuud sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sunu borom nocci ko ci lépp, wéetoog moom rekk ci mbooleem ay tànneefam, summeeku ci kawam mbubbum leer ak barke ci lu mu def mënta xam, def ko it ki mu wóolu ci mbóot yépp ak yiw yépp. loolu nag di ak yéege gu gaaw goo xam ne képp ku xam tawfeexi yàlla ci jaamam bu mu tànn te waajal ko ci azal doo ko weddi mukk. te kenn ku ne nag yàlla day yombal ci yow la taxoon mu bind la, mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Cheikh Mahamadul Bachir mu ne ku mel ne Sëriñ Tuubaa nag buñ ñalaa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jëlee, loolu lu jaadu lay doon ci ku mel ni moom, ndax tuxalee nañ ci lu wér ci nit yàlla yu mag yi ñu bari ci ñoom ñoo xam ne gis nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jahran ci lu dul ay nelaw. ku mel ne Sha'raani lim na ci ñu bari ca téereem ba nga xam ne moo tudd Lawaqihul Anwaarul Qudusiyya. mu ne boroom xam-xam ba ñuy wax Jalaaluddin As-Suyuti radiyallahu anhu tudd na ca mbooloo moom tamit ci téereem ba nga xam ne da koo taalifoon di ca tontu ñuy weddi ne manes naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay gént. Jalaaluddin it layalee ko xadis bi nga xam ne yonent bi daf fi wax ne ku ma gis ciy gént di nga ma gis jahran te saytaane mënta melawoo sama jëmm. téere booba it Jalaaluddin leeral na ci wuute gi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wuute woon ci déggiinu xadis boobu, ndax dafa am ci ñoom ñoo xam ne nee nañ li yonent bi wax ne ku ma gis ciy gént di nga ma gis ci lu dul gént, ñoom nañ ko déggee mooy yonent bi daa bëgg a wax ne ku ma gis ci gént bu ëllëg yowmal xiyaamee di nga ma gis. Suyuuti nag daal di ne su dee loolu moom su boobaa du am njariñ, ndax ëllëg yowmal xiyaam xeetam wépp koy gis moom sallallahu alayhi wa sallam, ka ko géntoon ak ka ko géntuloon ñoo ci yem. am ca boroom xam-xam yi it ñoo xam ne ñoom liñ jàpp mooy dañ ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lam ci jublu mooy ñi fekke jamonoom gëmoon ko te jotuñu koo gis, ñooñu la ci jublu. am ñu waxit ne xadis boobu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek noonu la demee, mooy képp koo gis ci gént di nga ko gis ak bët jahran ci lu dul ay nelaw. am ñu ne it déedéet, gis gi sax dina am de, waaye it su boobaa sa bëti xol moo koy gis. Suyuuti mu ne lii lépp nag ku ñuy wax ibnul arabi Abu Bakr al-Xaadi moo ko nettali. ba tey mu ne ka ñuy wax ibnu abi jamra it moom nee na xadis bii daal jarul sonn, nañ ko déggee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek, te mooy koo ko gis ci gént di nga ko gis ci yeewute. mu leeral ci it wuute gi nga xam ne moo am ci yenn boroom xam-xam yi ci ne ndax xadis bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bi muy dund rek a tax muy wax wala jamono yépp a tax muy wax. ba tey wax na ci it wuute gi nga xam ne moo am ci xadis bii ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu muy wax jullit ñépp la ko boole wala rek dafa am ñu ko jagoo ci ñu topp sunna kese. ba tey tontu na it ci téere boobu ñi nga xam ne dañuy woote woo ak jagoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te indi luñ ko wenn lay. bi mu leeralee wuuteeg boroom xam-xam yi yépp nag ba noppi ci la leeral ñu bari ci ña wéyoon ak ña leen fi wutu woon ba ci jamono ji ñu toll mbooloo moo xam ne gis nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jahran ci lu dul ay gént, te bañ ko gisee it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ak ñoom ñu laaj ko ci seeni mbir yoo xam ne jaaxle woon nañ ci, yonent bi indil leen ci ay leeral ba mu leer ci ñoom, wax leen it na muy demee te noonu mu leen ko waxee woon rek noona la lépp demee. Suyuuti wax na ci téere ba ne kii weddi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu làqoo ñaar rek ñoo ci mën a am, muy koo xam ne dafa dëggal karaama yi wàlliw yi wala mu weddi ko.
mu ne su dee ku weddi karaamay wàlli wi nag kooku moom taxul may wax, ndax kooku dafa weddi loo xam ne sunna da koo saxal. bu dee nag koo xam ne moom gëm na ne wàlli wi dina def karaama, kon su boobaa kooku na xam ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran dafa bokk ci kéemaani wàlli wi yi. Suyuti mu ne te ñoom wàlli wi yi de yàlla da leen di wuññil ay xar baax ci mbir yu baree bari ci dënd bi, muy ci kaw ak ci suuf yépp. kon ku gëm lii rek mënoo weddilee. sëñ Bachir mu ne téere boobu nag mi ngi tudd Tanwiirul Halak fii imkaani ru'yati nabiyyi wal malak. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ba tey am na ku ñuy wax Abu Abdullahi ibnul Haaj wax na ca téereem ba mu tuddee madxal ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de bunt bu xat la lool te néew lool ñu ko am, ndax meloo wa ngay am ba man koo gis lu jafe-jafe la ci suñ jamono jii. manees naa wax sax ne amatul. mu ne waaye nag duma weddi mukk it kilifa yu mag yi nga xam ne nee nañ gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaharan. waxi ibnul Haaj jooju nag ci la Cheikh Mouhamadul Bachir waxee ne ku xam ibnul Haaj mii de ak ni mu taree lool ci topp sunna, lu mu weddiwul lu ne ku ne mën na koo gëm. mu ne te jëlee nañ ci mbooloo ci niti yàlla yi ñu wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran. manees na caa tudd ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Abul Hasan Ash-Shadhali, Abul Abbas al-Mursi, Cheikh Abu Madiana ak ñeneen ñu bari ñu dul ñoom, ni ko borom Lawaahi'ul Anwaar leerale. wax na sax ci téere ba ne boo baree looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek man ngaa dem ba di ko gis. te kilifa yu bari noonu lañ def ba gis ko, ku ci mel ne ak Cheikh Nuruddin Ash-Shuni ak Cheikh Ahmad Az-Zawawi ak Cheikh Muhammad ibn Daoud al-Manzali. mu ne daan nga gis ci ñoom koo xam ne day saxoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj set wecc ci bàkkaar, ba day dem ba saa yu ko nammee gis rek gis ko jahran. sëñ Basiiru nee na kon lii borom Lawaahi'ul Anwaar wax nag li koy seede mooy nii sunub sëriñ meloon, nga xam ne mooy ki ëpp lu mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nit ñi, ëpp lu mu ko tagg ak sax di ko tagg ak sax ci di ko waxal lu baax ba jeex tàkk ci moom, ba mujj yàlla defal ko tawfeexu boole ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jàpp ci loxoom. ni ko imaam Suyuti waxee ne képp ku saxal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dina la dogal yonent bi. moo tax sëriñ bi am na ko doon laaj sax naan ko kan mooy sa sëriñ. Cheikhul Xadim tontu ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ te kenn doxul sama digg ak moom. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne loolu nag la ko may mooy sax dàkk ci di ko liggéeyal ak taqoog di julli ci moom saa su ne sallallahu alayhi wa sallam. mu ne te la njëkk nag ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taxawal sunnaam ci xeeti topp yi ginnaaw bu farata jàllee ci njalbeen ak ci mujj, ak di tudd saa su ne ay ngëneelam, di ko tagg ak di ko way ak di julli ci moom. mu ne te ci lii rekk nag ci la sëriñ bi masa nekk, mosu koo génn benn yoon diggante yàlla ak yonent bi, di wéetal yàlla ak di ko jaamu ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom radiyallahu anhu. mu ne loolu nag moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun lissamadi. nee na yàlla sunu borom moo ma tegtal sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sayduna muhammad jàpp ci sama loxo wommat ma ba ja sunu borom subhaanahu wa taala. mu ne noonu it la sëriñ bi séddale woon ak dundam, def ko ñaari xaaj. benn xaaj bi mu jagleel ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beneen xaaj bi it mu jagleel ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy li muy wax ci xasida Mawaahibu naan salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maati saa i. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na loolu Sëriñ Tuubaa di wax naan maati saa i nag nee na loolu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu yàlla, jaamu goo xam ne amul genn bokkaale, te teg ko ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu rekk nag mooy liñ ko mas a gisee ci dundam ak ci mbiram yépp. mu ne kon Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne mooy ki gën a yey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem ñi aju ci moom, te mooy ki gën a xejj ci moom. Muhammadun